Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Salam sama gars yi daal leen ak jàmm sama chaîne YouTube bi ci vidéo bi nag dama leen a bëggoon wan benn méthode bi nga xam ne moom la ñuy wax liste noire ak liste blanche lan mooy seen njëriñ. Par exemple liste noire ak liste blanche def nañ ko tamit ci modifie yi comme Funbox Flybox yooyu yëpp def nañ ko léegi bii nag dañ koy def ci benn répéteur. Lan mooy njëriñ par exemple fekkee da ngaa ñëw nga activer liste noire mooy da ngay bloqué ñëpp ñoo xam ne bëgg nga leen a bloqué ci réseau bi tey mën nga leen jox même code bi mais soo leen bloqué ci liste noire nga def leen ci liste noire rek dootul mën a connecté ak ci répéteur bi. Voilà fekkee liste blanche nag moom mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo am droit connecté ci wifi bi. Voilà loolu tamit mën na nekk par exemple ngay ñëw nga ne nit ñi appareils yi téléphones yi wala ordinateurs yi ñoo am droit pour connecté ci wifi bi. léegi nag na commandé ci répéteur léegi nan ngay def da ngay connecté ñun nag répéteur TP-Link li ñuy utiliser léegi fii damay dugal mot de passe bi damay def R2OT ma dugal mot de passe bi nii voilà xaar leen dañu jëm na voilà moo joxee mot de passe bi léegi soo ñëwee da ngay dem réglage soo demee réglage nga dem réglage avancé ensuite nga dem contrôle voilà léegi fii da nga gis contrôle d'accès nga bës nii léegi comme ni ma la ko waxee sànq liste noire moom mooy bi nga xam ne day bloqué képp koo xam ne bëggoo ma connecté ci wifi bi. Liste blanche moom mooy da ngaa bëgg joxe autorisation benn liste boo xam ne ñoom kese ñoom ñoo am droit connecté ci wifi bi. léegi nag yéenay xool lan ngeen bëgg léegi ngeen dem ajouter léegi soo leen bësee ajouter par exemple bon xaaral ma def liste blanche soo leen bësee ajouter fii par exemple fii mën ngeen a ñëw par exemple soo fekkee ne sélectionner la liste la dalay woon ñi nga xam ne ñoom ñoo connecté jamono ji ci réseau bi. léegi ñun nag manuel la ñuy def par exemple dañuy wax ne dañuy ajouter ay nit pour comme ni ñu ko doon defee ci wifi bi rek fekkee seetaan goo leen vidéo boobu maa ngi leen ni en tout cas suggéré ngeen dem seetaani ko dinaa ko def tamit ci description bi pour ngeen am des détails que nan lañ koy defee. Voilà parce que partie bi defoon naa ko ba pare donc ci modifie kon ni ngi génnee adresse MAC yi yooyu noonu duma ko fi génne waa sinon dañuy am vidéo bu gudd. léegi fii da ngay bind turu waa ji mooy ki nga xam ne moom téléphone bi fekk génne nga adresse MAC am beeg yëpp léegi fii nga dugal par exemple adresse MAC bi. Voilà léegi soo ko dugalee ba pare ajouter fii ngay def léegi soo ko defee ajouter su boobaa kii nii dina bokk ci ñi nga xam ne am nañ droit connecté ci répéteur bi. Voilà fekkee liste blanche la mooy dina am droit di connecté ci wifi bi soo defee ajouter rek da koy ajouter. Voilà ni ngeen def ba ajouter ñëpp ñi nga xam ne rek bëgg ngeen ñiy connecté ci seen wifi bi. ok jaa ngeen jox sama gars yi ñu ngi yéemali fii vidéo bi fekkee vidéo bi neex na leen ñoo ngi ñaan ngeen abonné te partager jaa ngeen jëf.